yow peut-être dañuy jël sa analyse yow tamit ci situation bi parce que ñu bëri ñu ngi jàpp ne que suñuy dégg yenn parti ci opposition ne que justice dafa nekk sol du pouvoir alors avec ce qui s'est passé ñu bëri xalaatoon ne que dañuy bëgg a empêcher Ousmane Sonko mu nekk candidat lii di présidentielle 2024 kon daan bi ñu doon xaar ñenn ci acteurs politiques yi peut-être est-ce que mënuñu jàpp ne que wala ban lecture dama lay bàyyi nga def ko lañ mën a am ci justice déjà. ak verdict bi ñu joxe. jërëjëf ne Aïcha balaa may dugg sax ci verdict bi xam nga actualité bi am na loo leen wax léegi. may jolof nag di jógee Linguère di nuyu monsieur le maire Aly Ngouille Ndiaye di wax nag ñun waa Jolof ku ñu xam-xam ni yàpp ak meew lañ xam. jën bu fa amee mooy dañ ko jële fenn indi ko fenn kon c'est normal mu cher heureusement que moom nag def na fa loo xamante ni pisciculture la ñu ngi koy développé di def ndànk pour que ñi dëkk foofu Jolof ñu mën a am possibilité am jën kon ak période bi koor gi ak li ñuy wax ci loi yi dañuy laal fibre patriotique si ñuy jaay ak ñuy jënd police mënta topp ku nekk contrôle économique mënta topp ku nekk nañu xam yëf yi ñoo ko bokk kon buñ ci bokkee nañ ci dugal yërmande rawatina réew weer gi ñu nekk loolu laa bëggoon indi ci leeral par rapport ak points yi ñu teg ci actualité nañu indi yërmande bi ñuy laaj état ba tax na mu am ay taxes yoo xam ne teggi na ko ci kii bi ñun itam si sunu biir nañu am yërmande rawatina ci weer bi. Je suis contente parce que je suis dans un état de droit li ñu doon wax ni du àgg na procès bi ñu doon wax du am na xam nga la moom ma jaaxal. bu ñu toogee ñu ni yoon may na leen renvoi ñu kontaan ci. ñu dugal renvoi ñu may leen ko ñu dugalaat renvoi ñu may leen ko ñu dugalaat que ñu taxaw tey jii justice wax lu mu wax ñu ni yoon ba leen mayoon loolu ba ñu kontaan léegi kooku c'est du ay nit yu baax yu fa ne nee na Aïcha nous sommes dans un état de droit les hommes de droit aujourd'hui ont dit le droit te waxuma ay juge kese de parce que ñetti juge la au-delà de ces magistrats dafa am ñoo xamante ne ay avocats lañu mu am ñoo xamante ne ay huissiers lañu te nee na Aïcha n'est pas juriste qui veut toog sa chaise naan y a 2 poids 2 mesures ces gens là dañoo jàng ba jàng jotee def concours ba mu jotee yëkkati seen loxo waat taxaw ni dañuy défendre xam nga lan la ñu wax lan moo ñu wutale ak mala mooy ñuy respecter suñu institution mooy liberté bi nga am def lu la neex nga war a mën a respecter aussi keneen loo xamante ne ay droit am la est-ce que dañuy bàyyi rek ku nekk di dawal saa su ne di dem fu ko neex loolu mooy premier point gis-gis bi ma am. deuxième gis-gis bi ma am ci yëf yi diffamation li ñu tuutal moo tax ma tiit du crime dëgg la waaye nee na Aïcha wax bu ñaaw wax bu tilim wax buy gàkkal nit si sa dund mu nar la topp ba si sa ay sët ak sëtaat bu ñu demee ba di ko néewal si dëkk bu mel ni Sénégal damay tiit diffamation nekkul lu ndaw lu waaye di wax lu ne da fekk mën nga indi preuve bi politique nag la ñu ne damay nangul ku nekk la nga doon waaye ku nekk nangul ku nekk mu war a mën a ànd ak ki mu bëgg nañu bàyyi la dictature de la pensée unique c'est une première chose ñu war a mën a def la différence entre la police administrative et la police judiciaire police administrative nekk sur le commandement territorial mooy par exemple tey ma jox la ne Aïcha benn exemple mooy boo jëlee VDN bi tey di daw suba si 8 heures nga agsi ba rond point relais benn policier moo fay taxaw ni la bul jàdd te doo jàdd te amul communiqué avant c'est au nom de la police administrative c'est au nom du respect de l'ordre public. Jéegi waaw Fat Abdou. alors wax nga ko diffamation ñu yàq sa der nga am sañ-sañ dem kalaame ko ci kanamu yoon nga dem yoon jox la dëgg bu fekkee dëgg gi rek la taxoon jóg pour sa der set ñu ne Ousmane Sonko reconnu coupable ci li nga xam ne moom la def ne ay délit bu fekkee loolu kese moo la tax a jóg pour setal sa der est-ce que jar na aujourd'hui le parquet bi interjeté appel Mame Mbaye Niang war a def également la même chose. li ma neex ci question bi mooy dafa am loo xamante ni dafa am ci droit mooy le commentaire est libre mais le droit est dit jar na ko ak jaru ko kooku dafay nekk commentaire day nekk un jugement de valeur li ma mën a wax mooy yoon maye na ko de part et d'autre comme ni ko yoon maye woon moom mu daal di wax nañ ko defal report dañ koy nangu. commentaire nga ko jàppee est-ce que du li ngeen doon xaar moom ngeen amul ci li nga xam ne mooy verdict bi. inéligibilité bu Ousmane Sonko gën leen a ñor que laver aujourd'hui votre honneur je veux dire en la personne de Mame Mbaye Niang. loolu moo lay wan ni am na benn principe fondamental de droit qui est respecté c'est le principe de contradiction loolu moo lay wan ni nous sommes dans un état de droit loolu moo lay wan ni juge bii ñu taxaw tey ji di wax
ñëpp gis nañ Facebook am lu Ousmane Sonko def la doon génne di xas Marième Faye Sall. donc juge bi tam xas ñu waaw may ma tuuti rek ma wax la waaye tey ba mu joxee droit quand il a dit le droit moi en tant qu'apprenti juriste. dire que le juge est du côté de Ousmane Sonko. non may ma dama ni la dafa def ay publication lu Ousmane Sonko doon def mu koy wax waaye tey ba mu joxee droit man dama nangu ñoom nañu nangu il faut être de très bons joueurs. Surtout quand tu es dans la politique. Pourquoi ngeen def ce lien entre Ousmane Sonko et le juge parce que tout simplement dafa partager ay publications. parce que non au-delà de ça. bu ko keneen defoon tey jii ñu ne dañoo nekk ñun ci pouvoir tey bu juge bi génne woon benn photo président Macky Sall ñu ne dañ ko jënd te ñu ngi ko wax ndax nee nañu juge bi nit ñi tolloowuñu ci te ñëpp gis nañu juge bi moom wane ni carrément ni moom àndul ak président Macky Sall il a ses convictions moo ko ñu war ko mën a nangu. Fat Abdou tey dama bëgg en tant que juriste waxuma parce que dama bëgg en tant que dama nekk ku nekk APR parce que Mame Mbaye Niang dama bokk ak moom parti may militante APR ma ànd ay conviction nag yu ma gëm ma di ko jàppale nag ci combat wam waaye en tant que est-ce que amu leen déception est-ce que waxee ko nii rek dama bëgg nii mais amu leen est-ce que amu leen déception ci li nga xam ne moom moo tukkee ci verdict bi yaa ngi koy wax mais loolu def le lien entre le juge ak la personne de Ousmane Sonko interjeté appel encore pour que ñu àttewaat ko amaana leneen mën ko ci fekk ci inéligibilité boobu ma doon wax sànq. lii daf may moom ngeen doon xaar et que jotu leen ko finalement. dama lay wax rek ni loolu dafay am man kontaanuma ni mënuma wax ni man kontaan naa parce que lii laa doon xaar parce que xëy na maa ngi doon xaar lu ko ëpp parce que Mame Mbaye Niang su kontaanuma waaye dama ni la en tant que juriste. mais n'est pas content waaye parce que dégg nga day interjeté appel kontaanul kay parce que nee na liñ daan nañ ko teg dafa tuuti wax na dëgg ñaata nit ñoo fi dee parce que benn nit moo taxaw wax lu mu warul wax nit ñu woo la nga ni la ñun la jaaral nii nga ni doo jaar noonu nga ni da ngay yëngal dëkk bi parce que te ba pare muy civil. muy sama ji waaw man ma dooma posé question nag nga bàyyi ma wax. ndax dañuy waxtaan ak Sénégalais yi ñu leeral. excusez-moi li ñuy leeral mooy du état Sénégal ak Sonko. li ñuy leeral mooy Sonko la ak Mame Mbaye Niang li ñuy leeral mooy citoyen sénégalais bu mu neex ku mu neex nga ni da ngay jaar fu la neex suba soo yeewoo kon kenn du am droit la liberté et la responsabilité vont de pair dans un état de droit li muy wane mooy 365 jours. Il y a les tribunaux de grande instance il y a les cours d'appel ñu ngi rendre ay justice chaque jour justiciable yi muy am te nit ñi duñu dégg ba du tàkk sagar du xeeñ xam nga lan laa wax nañu dal. mais jéegi appel yi ñuy demander est-ce que ça donne pas raison est-ce que ça donne pas raison tey jii à ceux qui pensent que tout ce qui intéresse aujourd'hui le régime mooy que opposant Ousmane Sonko bañ a bokk élection. waaye niru nañ la ko ragal nee naa est-ce que yow moom Ousmane Sonko daf ñoo gagné. 2019 nekkul woon ak ñun ñu jàkkaarloo ak moom am na une avancée et c'est au nom de la démocratie waaye est-ce que yow man niru na et puis il faut souligner quelque chose qui est atypique lu musul am dans l'histoire politique de ce pays mooy koo xam ne taxawul wax dafa nekk candidat ñi mu àndal ñoo taxaw ni ko nekkal sunu candidat kon ñu lan la ñuy ragal ci Ousmane Sonko Ousmane fu mu toj ana lu Ousmane def. arrivé troisième à l'élection présidentielle. et c'est lui qui en 3 ans d'existence d'un parti politique tu es arrivé président de la République qui a un trajectoire atypique. Au-delà d'être un directeur d'une société, au-delà d'être un ministre, c'est beaucoup de ministères, au-delà d'être président de l'Assemblée nationale, premier ministre, j'ai pas terminé. D'accord, président de campagne. Non, j'ai pas terminé. président de la réflexion de plateau. nee na ay sa doon ko bàyyi mu wax waxu Sonko wax waxu feebaram bi wax waxu point de presse am boobu kattan gam am ba war a mën a wax te du ma waxu président Macky Sall. J'ai pas envie de parler de Ousmane Sonko. J'ai envie de parler de la personne que j'ai choisie. J'ai envie de parler de la personne en qui j'ai confiance. J'ai envie de parler à la personne boo xam ne moom laa bëgg mu taxaw. mais là on parle du procès. jéegi dinañ wax nag ci lenn mooy yéen APR. ñun ñaan yéen APR régime en place yéen sans justice dafa mel ni amu leen pexe ci seen i adversaire politique. yéen justice rek ngeen am pour régler cas adverse politique. loolu moom c'est un commentaire qui est libre. non c'est pas ce sont des faits. dama la bëgg a wax benn fait moo am xam nga ban fait moo am day faatu. mooy Khalifa Sall waxul lekk ma dafa ne du ma ndongu. ah boo ko weddi xam nga fee la. un autre fait. Karim Wade guddi bi mu fiy génn doxalee. c'est lui seul qui a fait, n'est-ce pas? da nga may interpeller. Karim Wade tey guddi bañ koy génnee bu muy génn prison mu am lu mu signé defal ko passeport ci même jour 24 heures génne bu doon ki ma yaakaar. ki ma xam mu Yérim Wade Ndiaye son père du ko dem du dem. xam nga dëgg bu jotee nañ ko wax. xam nga dëgg bi lan la. loan gaa ngi Sénégalais yi ñooy voté. il faut faire confiance aux urnes bu urne ba jotee ñu def il faut rappeler une chose c'est pas l'État du Sénégal contre Ousmane Sonko parce que le droit administratif est là pour citoyen bu am lu la naqari contre un État. D'accord li am tey c'est Ousmane Sonko parce que même l'ex premier ministre Abdoul Mbaye jaar ngeen ak moom foofu ci yoon. dama may ma àggal yéen dafa mel ni justice rek
mooy seen pexe contre adversaire politique. parce que ñun état de droit lañ ne. bu ñu respecté wul suñu état ñu ngi ca càq gi. bu ñu respecté wul suñuy droit respecté wuñ suñu justice si lan la ñuy wéeru. bu ñu respecté wul suñuy institution si lan la ñuy wéeru. suñu naxasalee li nga xamante ni moom la ñu yor muy l'état qui doit être fort qui doit être fort ba Abdou Diouf dem mu taxaw Abdoulaye Wade dem mu taxaw te Macky day dem mu continuer taxaw lan ci lan la ñuy wéeru. tey jii nga saaga juge suba nga chargé xalif général gannaaw suba nga saaga maison de presse ku wax ngeen taal ku wax ñu saaga ku wax ñu génnee sa démb nañu dellu si dama ne ku am lépp te amoo jàmm jëlal. d'accord jàmm lañ bëgg. sëñ Saliou naka ngay analyser ces propos tey jii de Mame Mbaye Niang qui soutient que peut-être il n'a pas été satisfait du verdict rendu. Qu'est-ce que ça veut dire? Qu'on s'attendait plus, qu'on s'attendait à l'élimination, ou alors on s'attendait à ce que mu perdre ses droits civiques? Xam nga je suis vraiment ébahi. Ah bon? Quand j'entends Diégui dire que Mame Mbaye Niang n'est pas... moytu ma yow sëñ Saliou bul sori si man parce que vous êtes un sexiste et je vous connais. donc man yéen je ne le permettrai pas. bul sori ak man. Diégui s'il vous plaît. Ah non, c'est pas la première fois. Tu peux dire autre chose, mais pas avec moi. Allez-y, sëñ Saliou. J'ai dit, dama jaaxle quand j'ai entendu Diégui dire que Mame Mbaye Niang n'est pas du tout satisfait. Alors que Mame Mbaye Niang démb moo def tweet. Il est satisfait de ce verdict. Oui. Et en même temps sax remercier les Sénégalais et la justice sénégalaise. Oui, mais ce qui s'est passé aujourd'hui. waaw moom la wax moo tax ma ne c'est un paradoxe. démb mënoo def tweet remercier nit ñi ba pare tey nga taxaw ne tu n'es pas satisfait. xam nga en réalité moom lan la doon chercher. nee na dañoo tilimal deram. juge ñëw ne ko raxas naa sa der. ki la ko tuumaaloon wax naa ne moom coupable la. gis nga les hommes politiques les grands hommes politiques les hommes d'état politique les hommes d'état. gis nga bu ñu demee procès en diffamation. Oui. xam lu ñuy wax le franc symbolique. xam la ñuy laaj. le franc symbolique. c'est-à-dire franc symbolique boo xam pour wax la ne je suis venu dans ce procès pas pour am xaalis mais certainement pour parce que j'ai subi un préjudice moral te donc teggal nañ ma ko yam na foofu. mais soo demee nag léegi ba ne yow xaalis bi xaw ma doyul c'est-à-dire que donc les motivations sont pécuniaires yow léegi du sa problème bi newatul problème der mais problème bi c'est un problème maintenant financier. et ce qui est grave quand j'ai entendu dire que ne moom xaalis boobu sax ay daara léegi daal daara yi daal lépp lu ñu jël rek léegi xëpp ko daara yi. et puis loolu xam nga qu'est-ce que ça montre l'échec même de la politique à l'endroit des daara. parce que daara yi tey bu ñu meloon ni ñu waroon mel du ñu bàyyi xaalis boo xam ne dañ koy tirer à partir d'un procès ne dañuy dem xëpp ko daara yi. et c'est un loolu aussi xam nga lan la encore manque de considération même à l'endroit des daara. lan moo tax dans tous les corps on ne cible que les daara. c'est ce que je trouve gravissime tey su fekkonte ne état bi am na politique boo xam ne defoon na ko je crois que daara yi du ñu nekk ci posture boo xam ne nii dañuy xaar ay procès ñu fay jëlee xaalis ñëw di leen ko xëpp ñu koy jël. mais sëñ Sall loolu tam est-ce que mënuñu ci def lecture par rapport à la mentalité sénégalaise on sait que tey jii naka la ñuy accorder su ñuy def ay dons wala ñuy mayeeg yooyu. non c'est-à-dire xam nga c'est un ministre qui parle. C'est un ministre de la République qui parle. Moom il a été ministre de la jeunesse. bi mu nekk ministre de la jeunesse quelle est la politique de l'emploi bu mu defoon à l'endroit même ndongo daara yooyu nga xam ne ñoo nekk ci daara yi ba pare war a am maanaam emploi décent comme tous les Sénégalais. je crois que tey xaalis boobu ñu ko gën a yellool su xooloon waa COJER yi dawoon barki démb c'était madame la présidente taxaw di kaas ne ñoom ñi ngi ak seen i diplôme amuñu xaalis je crois que tey xaalis boobu ñoo ci gën a jekk ñu jox leen ko plutôt ne dañ koy dem yóbbu ko ci daara yi. léegi maintenant revenant sur ce procès là xam nga voilà un pays où les coupables deviennent maintenant des victimes et les victimes deviennent des coupables bu ñu nekkoon dans un état de droit là xam nga jéegi mi wax état de droit mais xamul luy état de droit. aywa wàcc ma non da nga fii discussion la. waaw moo tax. non discussion la. kon du non jéegi vraiment discussion bi du war mën a yow ak sénégalais yi la. waaw mais da nga wax état de droit. chaque jour nga changer un discours le discours que tu tenais c'est pas le même discours que tu